bu ko defee ci biir loolu combinaison yooyu le comme li capitaine tudd ci baatu transmetteurs yi sax mënul def liggéeyam fekk transcodeur bi jiituwul ba noppi waaw mais transcodeur bi nga xam ni moo yilif yi ci des mooy an-nubuwa waaw an-nubuwa mooy transcodeur bu mag bi al wahyi moo nekk carte mémoire bi waaw loo bëgg a firi fii fokk nga dem ci wahyu mu firi ko kon nag law la nubuwatu minka wal wahyu alladi ajazat bi derki tawiyihi al xukkaamu sa turandoo ma wax boobu waaw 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 looluy tax cher gis nga am na yu nga xam ni yi ñuy jàng fii du ko expliquer jamais parce que baatu nubuwa boobu mënuloo ko firi dëgg te firiwuloo ñaar fokk nga firi rañaan gi fokk nga firi gàddaay gi mais rañaan gi ak gàddaay gi du yi ngeen di jàng ci siira de bokkul rañaan bu ci yonent bi njëkk a rañaan min al masjid al haram al ghaybi ila al masjid al aqsa al bashari boobu moo jiitu ñu jële ruuxu yonent bi mu jóge xayb pour mu ñëw nag def li ñoo tudde visite des lieux te mooy fi ñu ko war a yónni ci àdduna bi ñu indi ko fi pour mu xam ban façon la boobu mooy rañaanam bu jëkk ba mu fa jógee ñu gàddaay loo ko min makkata nufus ila madinati al qulub waaw boobu bokkul ak gàddaay bii waaw foofa ca kaw la fa yàlla denc nafsiya te inna nafsa la amaratum bissuu moo tax yàlla gàddaay loo ko foofa mu dem madinatul qulub looloo tax fa alima ma fi qulubihim ca shajaratu ridwan waaw waaw yàlla nag di wax nit ñi ni leen yooyu siira du ko jàngale dalika min ambaa'il ghayb nuuhihi ilayk waaw loolay tax yonent bi kenn xamul lu mu doon waaw kon bu ñuy waxee transcodeur te fekk nubuwa moo nekk transcodeur bi donc code yooyu yëpp mu ngeeg yonent bi parce que moom moo nekk troisième personnage ci lawxul mahfuuz moom yonent bi bu ngeen dee jàng ci alquran bi waaw lu mu waxoon wa indahu mafatixul xayb la yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbaxr wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumaati al ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin mais kitaabun mubin boobu lan la
am na ñu koy firee ni alquran déedéet kitaabum mubin du alquran mooy lawxul mahfuud waaw maanaam plateforme ba nga xam ni fa la malaaka yi di daje alqalamul aala di leen dicté directive yi jóge ci agenda bu sunu borom waaw plateforme boobu mooy lawxul mahfuud bu mag bi écran yaa nga fa ku xëy xam nga sa service di nga dem ci écran bi gis li ñu fa noté ci alqalamul aala waaw nga dem yóbbul sa waa service ñoo exécuté yeneen ci bi nee na awma ci lu dul rekk romb fa dégg dactylographie yi waaw machine yi di tapé ratatat ratatat tasarif al aqlaam fi tasarif al aqdaar waaw nee na romb naa fa waaye suñu cheikh mi xam li xew ni ko da ngay nëbbu rek waaw waaw yonent bi ni ko da ngay nëbbu rek waaw mu ni ko xam naa bu dee taf nga fa sa nopp pour xam lu fa xew de dafa mel ni wa ka annaka sirrul akbar wa ka annaka al ucjubatu al udma allati taxdacu laha hadihi al asbab wa tanqaadu laha tilka al maqadir fa yantiqu min dalika bi lisaani al gayb wa ka anna al gayba yataraa lahu fi kulli xaalaati wa yatasawwaru lahu fi kulli mawaqifi mais loolu kenn mënu ko paase mënu ko xaw ma ndax da nga sës sa nopp ci fa yàllay àddoo jëm ci sabab yi ak dogal yi wala yàlla daf cay topp sa bëgg-bëgg waaw mënu ko yaakaar na yàlla daf cay topp sa bëgg-bëgg loolu tax pour nga wàcc lawxul mahfuud mu jóge ci écran bi ñëw ci bi ñu personnifié te mooy yonent bi kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin waaw imaamin mubiin boobu beneen lawxul mahfuud la bu ñu personnifié moom ngeen di jàng ci seen taysiir Maodo naan salli ala lawxika al mahfuudi al ashrafi min kulli al xalaa'iq ya rahmaanu ya allah waaw waaw kon yonent bi mooy beneen lawxul mahfuud bi et c'est normal parce que moo tax ñu bind jaam yi war na luy xew ñu informer ko pour buy intervenir moo xam ci lu muy intervenir waaw moo tax am na baat bu wolof di wax ku aj day bañ ku séenu kaw yàlla ne bokkuma ci ku aj day bañ ku séenu kaw yàlla nee na bokkuma ci ndax man mi ne afala yanduruuna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat mu ne bañu ma ku séenu kaw xam nga lu ma bañ ku ma yeddu bañu ma ku séenu kaw mais li ma bañ mooy ku ma yeddu waaw wa inna kunna naqudu minha maqaacida lissama waaye fa man yastamic al aan yajid lahu shihaban rasada